bàyyi ko koo fekkee nee na sëñ Omar Gueye dafa ni bañ nekkee Jolof ab yoor yoor la leen sëñ Tuubaa wool bañ génnee mu génn fekk leen ne leen dañoo wax ne sëñ Busoobe dafa nelaw sëñ Busoobe mooy nijaayam ma bëgg kaa dem te bëgg ngeen ñaanal ko bala maa dem digal leen kenn ku nekk jàng Faatiha benn yoon ayatul kursi yi Lixlaas Falaxi ak Naas lu ci nekk benn yoon leen su ngeen noppee yéene ko yool bi tifli ko seen loxo teg ko ci suuf bañ ko defee ba noppi mu wax leen ne ñaan gii nag ku fi sa bokkum jullit bàyyi koo nga ñaanal ko ko ñàkk a teggi sa loxo suuf moo tee nga mën a waat ne dem naa jël teg ce ne leen nag ku ko defal nag sa waajur nga xam ne ki nga koy defal sa waajur la da nga cay jëlee juróomi ngërëm yàlla da lay gërëm yonent bi gërëm la ma gërëm la waajur yee gërëm la waaye joteewut ak lu njëkk lee ma waxoon loolu moom dafa aju ci ki koy def jotee ki mu koy defal waajuram la kon muy lu yomb loo xam ne wax dëgg yàlla xanaa gannaaw lu néew néew xanaa gannaaw julli farata bu nekk sa xooles na ko mën a def yéene ko way daw gi yëpp kon loolu it ab fàttali la woon rek ngir njariñ li gën a yaatu gënees koo mën a jëfandikoo waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu